mbokk yi dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal li gën a fës si xibaar yi nag mooy seddaay guddi si jëm fajar suñu nemmeeku fan yi seddaay soosé nag dinañ wéy di ko nemmeeku lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar waaye sa diwaan ni Kédougou foofee tamit ay ndiir yu takku lañ fay séntu ndiir yooyee sax mun na jur ay taw yu yëmamaay bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi won ay ndiir yu jóge sa géej ga di wàlliyaan si biir réew mi waaye naataal ji ngi won ngelaw su sedd su jóge sa tugal ngelaw soosé nag dinañu wéy di ko nemmeeku si diwaan yi nekk Ndar Ziguinchor dem ba Ziguinchor ak yenn diwaan yi nekk si sow réew mi ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar asamaan su ànd ak ay ndiir yu oyof la ñuy xaarandi si biir réew mi ak seddaay guddi jëm fajar dinañ ko nemmeeku si diwaan yi nekk si sow réew mi boo leen xoolee ca Ndar Thiès Ndakaaru Mbuur Fatick Kaolack Diourbel dem sax ba Louga Linguère Podor foofee daanaka ab seddaay guddi jëm fajar lañ fay xaarandi ndax tàngoor si dina jógee si fukki degré ak juróom-benn ca Louga dem ba ñaar fukki degré ak ñett sa Ziguinchor bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si penku réew mi foofee nag ab tàngoor guddi jëm fajar lañ fay gën a nemmeeku ndax bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk Matam Bakel Tamba Kaffrine dem sax ba Kédougou daanaka ab tàngoor guddi moo fay gën a fës température yi dina tàmbali si ñaar fukki degré ak juróom-ñaar ca Kaffrine dem Tamba ñaar fukki degré ak ñett ca Kédougou dem ba ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ca Bakel ëllëg ci aljuma ji comme nu ko naataal ji di wane nu ngeen ko gisee ab asamaan su ànd ak ay ndiir yu oyof la ñuy xaarandi si gox-goxaan yi waaye ab jant ju fenk mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi tàngoor si nag du ko tax a tàng loolee si diwaan yi nekk si soow réew mi daanaka ñaar fukki degré ak juróom-ñaar nañ ko xaarandi sa Ndar fanweeri degré ak ñett nañ ko xaarandi ca Louga fanweeri degré ak ñaar sa Thiès bu ñu ñëwee si Ndakaaru dem Mbuur foofu daanaka foofu du ko tax a tàng loolee ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett fanweeri degré ak juróom benn nañ ko xaarandi sa Ziguinchor waaye ni ñuy gën a duggee si biir réew mi tàngoor si nag di gën a wane boppam daanaka fanweeri degré ak juróom-ñeent dinañ ko xaarandi si diwaan yi nekk Louga Diourbel dem Linguère ñeent fukki degré nañ ko xaarandi ca Fatick bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët Saalum bi ñeent fukki degré ak benn nañ ko xaarandi ca Kolda nañ ko xaarandi tamit sa diwaan yi nekk sa Kédougou ñeent fukki degré ak ñaar ca Kaffrine dem Tamba ñeent fukki degré ak ñett nañ ko xaarandi ca Matam ñeent fukki degré ak ñeent ca Bakel waaye ca Podor nag daanaka ab tàngoor lañ fay gën a séntu ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak juróom-benn mbokk yi si tënk jàpp leen ni ab seddaay guddi jëm fajar la ñuy gën a nemmeeku lu ko dalee tey si guddi dem ëllëg sa fajar si diwaan yi nekk si soowu réew mi si diwaan yi nekk si penku bi nag tàngoor guddi si mu ngi fay dina fa wéy ba léegi ndax ñi ngi xaarandi ay température yu yegg ba ñaar fukki degré ak juróom ñeent ëllëg si aljuma ji daanaka diwaan yi nekk si soowu réew mi daanaka du ko tax a tàng loolee ndax ay température yu yëmamaay lañ fay séntu waaye tàngoor ji nag dina taree si diwaan yi nekk si penku réew mi ndax ak si bët gànnaaru réew mi ndax ñi ngi xaarandi ñeent fukki degré ak ñeent si diwaan yi nekk si penku réew mi ak ñeent fukki degré ak juróom benn ca Podor mbokk yi lii moo gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam